lii may wax nag ci daayira bi jëm te man la concerné moo di Ibrahima yaakaar naa ni da ngaa yàgg a Moussa taxaw fii ci réunion ni Moustapha bi sa gi ñëw lu dul am def daayira bi kon ñun nañu taxaw pour liggéey ngir daayira bi buñ ko dee wax it kër suñu Babacar Sy bi mu mujjee fii réunion ci salle bi mu wax ni wax dëgg yàlla bu doon man rek la day mën naa am daayira bi du dox ci ay activité ndax at laa fii ñëw réunion kon seet leen nu ngeen di doxale bu rux sa amee ma ñëw bu amul ñu xam ni loolu la yàlla dogal ndax li mu yenu yaakaar naa ne keroog ca réunion ba bokk naa ci yëkkati kàddu wax la ni la lépp loo xamante ni ñu ngi koy doxal ci daayira bi de te lii sëñ Moustapha wax teg ko ci sa loxo nga doonoon premier adjoint lépp loo xam ne lii ñu ngi koy doxal te mu jaar ci yoon man maa fii sa premier allié waaye nag nit li nga gëm da nga koy wax loo gëmul boo ko waxee it yaa xam yaa sa borom ak yow man nag actuellement nii li ma gëm damaa dégg ci fan yii ci réseaux sociaux yi benn waxtaan boo doon def ci sa biir waxtaan ca fin ba nga wax ni Tiwaawan moomuñu ma ginaaru kenn nenu ma ginaaru Tiwaawan nenu ma ma ne ah man nag saa wàllu bopp Tiwaawan moo ma ñor moo ma moom nenu Tiwaawan it moo ma nen te it façon may yéene ci sama dund di def loo xam ne dama ciy tricher gi moo di lépp lu xew ci biir xadara bi ci wàllu activité ci kër sëñ Babacar Sy am naa ca responsabilité loolu la yàlla dogal responsabilité boobu nag du sama njàmbaar mag ñee ko teg sama loxo bis bu ma ci juumee yi bu boobaa mag ñi mën nañu koo jëflante ak man waaye doomu aadama du ko jëflante ak man ne nag léegi nag comme lii Ibrahima Ndaw wax man ci sama wàllu bopp mënumaa cautionné ci sama taxawaay ci biir xadara bi lu mel ni Asura lu mel ni conférence nationale lu mel ni yeneen événement ci biir daayira bi ndax daayira bi tey bu ñu doon def biographie donte ne bokkuma ci membre fondateur yi sama tur dina ci figuré ma ne nag comme loolu wax nga ko man ci sama wàllu bopp sama tarbiya maa ko moomal sama bopp mënatuma seq ak yow tarbiya boo xam ne bii damay jël micro wax ba àggal nga jox la nga wax nit ñi dégg mel ni damay cautionné li nga xamante ne li nga wax ni ginaaru Tiwaawan moomu la nenu Tiwaawan moomu la kenn moomu la kon dafay engagé wu ci man ma xam ne maa ngi ànd ak koo xam ne ki amul fii da ci Tiwaawan loolu nag sama engagement bopp la te bureau national laa koy waxe li feeg maa ngi dund yor sama xel ak sama kattan daayira bi dama ciy nekk lépp loo xamee ni da nga ko ciy def te jaarul yoon dinaa taxaw ci bureau national wax ko du ma ko wax ci téléphone du ma ko wax ci mbedd du ma ko wax ci ruq du ma ko wax ci nit fii laa koy waxee man nag boobu engagement laa jël mënatoon ndoon sama responsable ci biir daayiratul Muxtafiina defoo ma lu ma naqari waxooma ko sequñu ko jàmm lañu seq mais ci tarbiya moom mënatuma la cee topp lu day ni fépp suuf loolu nag man la engagé te nii ma leen ko waxee it noonu laay demee ci Moustapha wax ko loolu ba mu xam ni man sama wàlla bopp tarbiya bi moo ma ñor mais du ma ci ànd ak nag ko amul kilifa wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wasalaamaaleykum. ñëwuma réunion. bu dee da ngaa dëgg toogal. yaa gën a ñor kilifa ñëpp. maa taxaw mu taxaw. mu ne ma Moustapha gëmuma ko bàyyam laa gëm. yaa ma ko ba léegi. yaa ma ko wax ba léegi. ku gëmul Moustapha kon doo dal. bul fële ma asalaamaaleykum.
yow doo nitu dara. daayiratul muxtafina maa ko sos sosoo ko. maa ci dugal. yaa mën a fen. yaa dàq duul yëpp. maa ko sos tey kenn de laa yëg. yow ngay dof ku lay yëg. asalaamaaleykum. du ñu ay xale bu ngeen ñëwatee ci nit ñi ñu toog ñuy waxtaan na kenn ku ne jox sa morom respect jox respect bi mooy toog leen déglu ñu waxtaan li ñu war a waxtaanee ci njëkk ak sutura ñu dem mais bu ngeen toogee fii ay asalaamaaleykum. réunion bi réunion bi da ngeen koy arrêté parce que lii il faut ñu lijjanti ko ba pare. dégg nga Khalifa li mu wax ni ñun ñëpp la engagé du moom dong ko wax ah. kii comme amul kilifa nee na biir Tivaouane ah duñ bàyyi ba muy dem ñuy neex di ko wax ñun mënatuñu liggéey ak moom ñun Tivaouane la ñu xam. may moom ma ñëw. du ma la mbay damay wax damay eggal. damay eggal may moom ma ñëw. même boo sosee bàyyi rek Turé la ñu jël suuf. mbir yi def ko dund ak yow ci affaire tarbiya. Turé ñu nekkutul ak moom affaire tarbiya. tax mu dellu ñu suul ko. képp ku ànd ak moom ci lii. képp ku ànd ak moom ci lii toogal di réunion. doxal fële. li ñuy def mooy dañuy créé commission la engagé. daayiratul muxtafina ñun ñoo ko moom. yaa ngi dégg doyutul nekk suñu responsable kon doyutul. désormais bureau national dañuy créé commission ad hoc jël comme ça ay nit ñu liggéey ko. fii ñu toog dañuy jóg ñu def yow laay wax maa suli wax sama biir wax naa leen sosuma daayira xam nga même boo ko sosul ñun dañu ànd ak koo xam ne am naa ci responsabilité comme kilifa la ñu àndal. te li ma wax ne man la engagé ñëpp sama biir la engagé am mooy sëriñ sama kilifa bu ma engagé nag yow kilifa yàlla ñu njaboot seen ak ñu ànd ak yow yaa mais Khalifa bu ku ci toog ku fi toog mënu àndal ku fi toog dinañ ko maasoo te moom nga àndal ci loolu. si yow waxal sa wax ku fi toog moom nga àndal. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.